Yawou Dial a ngi noonu waaye Yawou Dial li lan la nii laa ilaha illallah bale jomaay ba Yawou bale Yawou Dial waaye Yawou li lan la nii déggu ma laa wax président Diomaye nee na réew mi placement de l'argent ak yamba ji ak dorog bi ak sangara si ak rose bi tout ça dégage original fi ne nag original lay ñëw barke Seydina Mouhamed dama ni président Diomaye lu mu wax si réew mi dañ gisee war a mën a jàppale ko si liggéey bi ñun ay taalibe lañu ay citoyen lañu gannaaw yàlla ak yonent bi réew mi dafa war a mën a set barke Serigne Bamba réew mi day set yamba ji sangara si rose bi ak tin bi dañ koy dégagé original ñëw barke Serigne Bamba arrêté kuy nga di danañ fa jógee man su nguur laa nekk état rek barke Serigne Bamba ñoo falu ñoo bëgg Ablaye Wade waay Yawou waay Yawou Dial a ngi noonu waaye Yawou Dial li lan la nii laa ilaha illallah bale jomaay ba Yawou bale Yawou Dial waaye Yawou li lan la nii déggu ma laa wax président Diomaye nee na réew mi placement de l'argent ak yamba ji ak dorog bi ak sangara si ak rose bi tout ça dégage original fi ne nag original lay ñëw barke Seydina Mouhamed dama ni président Diomaye lu mu wax si réew mi dañ gisee war a mën a jàppale ko si liggéey bi ñun ay taalibe lañu ay citoyen lañu gannaaw yàlla ak yonent bi réew mi dafa war a mën a set barke Serigne Bamba réew mi day set yamba ji sangara si rose bi ak tin bi dañ koy dégagé original ñëw barke Serigne Bamba arrêté kuy nga di danañ fa jógee man su nguur laa nekk état rek barke Serigne Bamba ñoo falu ñoo bëgg Ablaye Wade waay Yawou waay